أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk ñu topp ñu bàyyi xel ala kulli alin, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli haalin. Seen jotaayu asraar ki leen ko defal di seen mbokk sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey nag ñu sukkandiku ci li nga xam ne mbokk yi dañ ko yittewoo ci di ko laaj, ñu patient leen ci baaxee ci jotaay yu mel noonu lañ ñëw muy joxe leen lenn ci ab secret bi ñu indil tey nag fas yéen leen ko jox mooy sirru boo xam ni ku bëgg tukki la te bëgg yàlla jàppandalal ko ndax léegi am ci nit ñi ñoo xam ni dañuy bëgg a tukki, waaye dinañ ca soxla ñaan guy tax suñu borom jàppandal leen ko ba réew muñ bëgg a tukki wala fañ bëgg a dem ñu mën faa tukki. léegi nag dañ leen jox sirru boo xam ni képp ku ko def nii ñu koy waxee bu neexee yàlla réew moo bëgg a tukki rek incha allahu taala yàlla ci mbaaxam ci màggam ci teddam ak ci sirru bi nekk ci barki alquranul karim da nga daal di mën a tukki ci jàmm. li ñu bëgg a jox nag lépp alquran la, li ngay bind alquran la, li ngay sikkar itam alquran la te amul sax xawaatim. kon lu jàppandi la ci mboolem koo xam ni ab dongo daara nga boo xam ne yittewoo nga lu jëm ci wàllu tukki wala nit yittewoo ko nga fas yéene ko jàppale ca yoon wa ngir yàlla jàppandal ko. li ñuy bëgg a wax daal képp ko def suñu borom subhanahu wa taala mën laa dimbali ci mbaaxam nga daal di tukki ci jàmm. mooy nag liñ bind mooy ku bëgg a tukki da ngay bind fatiha fatal kitab benn yoon koy bind suratu xuraysin 70 mooy adadu kun, suratu sarx yi juróom-ñaari yoon. lii mooy li ngay sangoo ci jiiru juróom-ñaari fan yi. bu ko defee nag li ngay sikkar daan leen ko daal di indil boo paree nag comme loolu li ñu wax nga bind ko noonu muy 70 xuraysin yi mooy li ngay sangoo ak juróom-ñaari sarax yi yàlla na sa. léegi nag li nga xam ne moom ngay sikkar ci jiiru juróom-ñaari fan yi boo mënee saa yoo sangoo ba pare rek daal di sikkar lii muy suratu xuraysin 166. adad ji nag dafa am solo ndaxte bi ngay bind la nga bindoon adadu kun nga bindoon ci xuraysin moo nga bindoon muy 70 mooy adadu kun. léegi nag booy sikkar nag xuraysin bi ngay sikkar 166 mooy jàpp fayakun 166 mooy fayakun. kon da ngay daal di am kun fayakun nag mo loolu mooy ci màggu yàlla gi yàlla ni amal rek mu daal di am ci màggu yàlla gi yàlla mën naa dogal nu nga ko bëgg rek mu daal di amee noonu ci lu gaaw incha allah. kon nga bind booy sikkar nga sikkar xuraysin 166 ba pare nag tur yàlla bi ñuy wax afiisu nga sikkar yaa afiisu 898 waaw 898. ba pare dem nga dal sikkaraat fa sawfa yu'azabu izaban yasira nga sikkar ko moom ci 1111 mooy adadul atqaaf. waaw boo paree nag nga sikkar tur yi ñuy wax yaa sataaru nga sikkar ko yaadu nas yi muy 901. boo paree nag nga dal sikkar yaa latiifu 129 nga koy sikkar ci jiiru juróom-ñaari fan yi lii ngay sikkar. lii nag mbokk yi day nekk sirru bu am solo boo xam ne képp koo jëfandikoo am nañ yaakaar ci yàlla mën na laa dogal yoon nga bëgg a tukki nga tukki ci jàmm. léegi nag cangaay ba ngay sangoo nag dama ko fàttaleeral loo xam ni day maanaam jóge na ci réew ma boo ko amee moo xam suuf la wala enveloppe wala lu jóge ci réew ma nga bëgg a tukki nga def ko ca la ngay sangoo di ko sangoo waale yàlla dina jàppandal nga mën a dem ci réew moomu. bu ko defee nag booy sikkar li ci diir juróom-ñaari fan boo paree bu mënee wut lu mel ni ak ñanaaw saraxe ko lu mel ni picc wala xëti te mooy pigeon yi nga xam ni suñu mbokk yi dañ koy yar. boo ci jëndee benn wala loo ci mën rek nga bàyyi ko mu naaw nga yéen ko sarax maanaam féexal ko. wala picc yi ñi jaay picc nga def ko loolu day bu neexee yàlla li ñu la jox boo ko jëfandikoo nii maanaam yàlla mën na laa jàpp na yoon woo xam ne tukki gi dana ànd ak kaaraange incha allahu taala. te fa sax yàlla bi tamit seen kooku sax da ci am solo lool ngeen bañ cee bàyyi dara rawatina boobu nag ndax boo ko defee ci adadu laa taqaaf yàlla dana dimbali ci mboolem looy lijjanti moo xam passeport la wala itam muy ay këyit lépp looy lijjanti rek boo ko jëfandikoo yàlla mën naa dogal da nga am ak jàppandi lool ci loolu nga bëgg te deesul ak gàntu incha allahu taala. te dana am kóolute maanaam kaaraange ndax laa taqaafa gi maanaam bul am dara loo ci ragal yàlla mën naa matal lépp. kon daal tey li lañu indi loon bu fekkee ne danga am koo koy defal boo ko joxee loolu muy sango bu mënta sikkar mën nga di ko sikkaral lii ci diiru juróom-ñaari fan yi
bu paree nga wax ko mu wut ñanaaw saraxe ko bu ko defee yàlla mën naa dogal la mu bëgg ci wàllu tukki suñu borom defal ko na mu ko bëggee bu ànd ak dogal yàlla incha allahu taala. ñu ngi ñaan nag bu fekkee vidéo bi amal na la njariñ nga mën ko nga mën daal di seme nga mën daal ko nga mën ko aimé waa aimé incha allah maanaam like ko bu ko defee boo dee abonné ko itam nga abonné ndax mën a yokk doole chaîne bi ngir njariñ yi gën a mën a ñëw. xam naa nag dinañ ñëw fan yi ci ismul ansam yi ndax ñu bëri xam naa namm nañ ko ci laaj yi ci bëree bëri dañ ñëw ci ismul ansam yi ci istixraaj ak yooyu incha allahu taala daal tey lii lañu indiloon di ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem ko jël rek mu barkel ko loo ci jëfandikoo am ci lu ko weesu njot da ngeen di wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh